internet yi suivre Sàmm Côté TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte contentement bu baax a baax ci yéen ci abonné yi portage yi vraiment am na solo muy ci YouTube bi Instagram Facebook TikTok yëpp macha allah ñu ngi gis ni ngeen ñuy toppee tey nag ñu ñëw ba fi nga xamante ni mooy caaro yi seet si benn ndaw boo xamante ni wax dëgg yàlla dafa créer benn entreprise bu tudd Rak Tak Placement Rak Tak Placement nag yaakaar naa képp ku xamul it dégg nga ko ci réew mi ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def ki ko créé nag di maam Cheikh borom Rak Tak Placement tey moom lañ toogal parce que yéene waxtaanee ci liggéeyu Rak Tak Placement ak lan mooy Rak Tak Placement kon su ko defee dama koy bàyyi mu nuyu leen mbokk internet yu koy seetaan su ko defee ñu ñëw gën a yaatal liggéey bi acca maam Cheikh. asalaamaaleykum Matar asalaamaaleykum Matar ñu ngi lay nuyu bu baax di la remercier ci teewaay bi. di nuyu mbokku internet yëpp. di leen wax ne dal leen ak jàmm. yow yaa leen ko waxee man moom benn lañ. kon mën naa leen ko wax à ta place. dëgg la acca am na solo mu nekk maam Cheikh borom Rak Tak Placement wax dëgg yàlla comme li ma leen wax sànq Rak Tak Placement képp ku ko xamul it yaakaar naa dégg nga ko waaye tey ku ko dégg te xamoo ko incha allah di nga ko xam ci biir émission bi tey maam Cheikh buñ la doon laaj. lan moo tax nga ubbi Rak Tak Placement lan moo tax nga créer Rak Tak Placement lan nga ñuy tontu. waaw Rak Tak Placement moom. création bi mu ngi démarré ci benn remarque. dañoo toog. def benn remarque gis ne jeunes yu bëri. dañu bëgg liggéey. pour ñu am ko problème lay doon. en plus tamit ñu gis ne. de l'autre côté ñi gis ne. ñu bëri dañuy yor seen kër. bëgg ko professionnel. koo xam da leen fay nekkal. nga xam ne bu ñu xëyee dem. duñu am benn souci. ma gis ne kat lii problème bu rëy la ci Sénégal. ma xaar ci sama tànk tubéy nag. pour ne problème bii moom man dinaa ko régler mu jeex ci Sénégal. loolu moo waral nga indi Rak Tak Placement. Rak Tak dëgg la mu doon lu am solo ndax ay temps dañ daan gis kuy ut liggéey di wër ci kër yi di fëgg. naan liggéey laa bëgg. nit ki daan ut ku ko liggéeyal di dem ci mbedd yi wala di oo ay nit na leen ki ma liggéey laa bëgg loolu nag jeex na à grâce Rak Tak Placement bi ñëwee ba léegi. tey Rak Tak Placement wax na lu tax mu ubbi ko ndax tey wax dëgg yàlla yaakaar naa ne maire yi ñu ngi kontaan waaye jànk yi itam ñu ngi kontaan tey ki nga xamante ni mu ngi ut ku ko liggéeyal tey lan nga koy wax mu moytu ko ban erreur la mun a def ki nga xamante ni mu ngi ut ku ko liggéeyal. waaw ñu bëri nag erreur bu ñuy faral def. mooy ñi nga xam ne dañuy am dañuy wut ku leen liggéeyal. erreur bu ñu faral def mooy. bu ñu ko amee. maanaam communication bu war. seen diggante ak seen employé. day doon problème. day des maanaam nit ki bu ñëwee boo amee sa ku lay liggéeyal. d'abord li nga war a def nga communiquer ak moom. nga expliquer ko ne ko boo ñëwee lii nga war a def lii nga war a tàmbalee. fii nga war a yem. nga wax ko clairement deuxième tamit nga bañ kaa considérer ne kii. peut-être dafa ñëw sa benn kii la. mala la wala dara non non. da nga kaa war a considérer ne comme yow. kii sa employé la wala sa kër gi la bokk. boo ko jàppee noonu rek. yow du ngeen sonn di ngeen mën a liggéey. moom dina am envie liggéeyal la. yow tamit. moom boo waree ginnaaw sa kër dina ko toppatoo bu baax yaakaar naa loolu Rak Tak Placement mu ngi ciy def liggéey bu am solo. muy tey nit ku ko bëgg ku ko liggéeyal ak ki ut ku ko liggéeyal. tey wax dëgg yàlla wax bi nga wax noonu am na solo trop ci ñi nga xamante ni ñu ngi ut ku leen liggéeyal ñu bàyyi ci xel bu baax. tey jàpp naa ne bu fekkee ne nit ki yaa ngi koy jël moo lay liggéeyal war nga ko mën a xam boo ko xamee ne war nga mën a xam fu mu jógee. ndax tey dañ daan gis nit romb kër rek fëgg liggéey laa bëgg nga jël ko teg ko sa kër ngeen baal mu ci kàddu gi mu xëy def fa jollareloo doo xam ne yow doo xam foo koy waxee. doo xam kan ngay dem akki mais tey nag Rak Tak Placement moom dalay utal liggéey jox la koo xamante ni tey yaakaar naa ne bu duggee sa kër problème boo ci am rek da ngay woote Rak Tak Placement ne ki nga ma joxoon nangam vraiment loolu tam nekk na lu am solo. tey bu fekkee ne yaa ngi ñuy wax ci nit ki ngay jox ñaari nit ngay boole. tey nit ki ngay yóbbu jàpp naa ne baa muy dem di nga am loo def ci moom tey Rak Tak Placement baa muy boole nit ak nit kooku noonu lan lay def ci moom ba pare. waaw ñun nag agence bi. dafa nekk agence boo xamante ni. maanaam ñëw ñi rek pour wutal la liggéey non kese. non wala wutal la jag kese non non. dañ lay bëgg a def. de manière que ku ñu la jox professionnel lay doon. moo tax dañuy préférer bala ñu laa jox dañ koy defal ay formation wan ko naka la war a respecter liggéeyam naka la war a comporter bu demee fi nga xam ne moom lay liggéeyee. dëgg la waaw loolu yëpp dañ koy def d'abord. bala ñu la koy jox. loolu moo tax nag différence Rak Tak Placement ak yeneen agence yi tamit foofu la. foofu lu wutee parce que ñoom dañ lay defal formation boo xamante ni bu am solo la. mais tey question bu may laaj mooy ki nga xamante ni benn maxtaar la dëkk Diamaguène wala dëkk Parcelles. tey mu bëgg liggéey
Rak Tak Placement na ko kaay mun naa la utal liggéey waaye baa ngay ut liggéey dama lay defal formation ndax tey formation boobu du durer ay mois pour muy doo ko mën a am liggéey wala nu muy demee foofu tam. ah non non formation yi du durer mois non seulement dañ la koy wutal liggéey bi ba pare. jox la ko te lépp en ligne lay doon. dëgg la te Rak Tak Placement lu ci gën a neex. foo munta nekk ci Sénégal. mën ngaa am liggéey grâce à Rak Tak Placement. Rak Tak Placement fépp foo mën a nekk ci Sénégal foo mën nekk Sénégal moo même xam boo Saalum nekkee nga ci nekk. village Saalum même boo nekkee kër Samboukuta sax mun kër nga am Samboukuta sax boo fa nekkee mën nga am liggéey à travers Rak Tak Placement. Rak Tak Placement ah macha allah loolu am na solo yaakaar naa ñu bëri ñu ngi ut liggéey ndax dëkk bi léegi mun nañu wax ne liggéey dafa manqué ñu bëri dinañ ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Rak Tak Placement tey ki nga xamante ni mu ngi Saalum wala ki nga xamante ni mu ngi Caaroy wala nekk feneen ci réew mi wala mu nekk ba Waalo tey bëgg liggéey kooku fan la mën a jaar ba mën a yëg ci Rak Tak Placement. waaw loolu moom c'est simple am nañ ay numéro commercial mooy numéro 78 739 29 29 moo nekk ci écran yi moom moo nekk ci écran yi léegi moom boo messager WhatsApp rek lay dox boo messager WhatsApp moo xam da ngaa bëgg a liggéey wala nga bëgg ku la liggéeyal boo ko messager rek foofu dinañ la si ay ndaw dinañ la taxaw jël say information xam li nga bëgg taxaw la ci incha allah acca mu doon lu am solo yaakaar naa Rak Tak Placement moom wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba léegi kenn sonatul tey maam Cheikh ma lay laajaat tey ba tey tey ku ne xam ne ne boole nit ak nit moom neex na neexul parce que nit ñi yëpp yemuñu comme suñu borom moo ko wax nu loxo yi toll noonu la xel yi toll maanaam tolloowuñu tey des fois di nga boole nit ak nit du ñàkk nga ci am problème ak yooyu mais tey ban nouvelle moo la gën a neex wala ban retour moo la gën a neex boo xamante ni témoin nañ ko ci Rak Tak Placement. waaw bëri na histoire yi ma si am moom dafa bëri trop te chaque jour presque dinaa jël lu mat 10 retours yoo xam ne dañ naan ma grâce à Rak Tak Placement mais am na daal boo xam ne daal marqué na ma parce que benn jour benn femme dafa ma woo mu woo ma mu ne ma man dama bëgg ku ma liggéeyal sama kër ma expliqué ko nu muy demee expliqué ko lépp laaj ko li besoin am yëpp daal mu ne ma xam naa xàmmewoo ma bu yàgg mas nga ma wutal liggéey yàgg na kër googu nga mu wutaloon liggéey mu faa nekk maanaam nekk fa nekkin bu jaar yoon bu mucc ayib ba doomu maire bi moo jógee Europe maire bi proposé ko ne ko kii kat ku baax la maire baa proposé jànk bi ne doom ji na ko takk tellement que ñoom ñaar si lañ ba sëy am ci te grâce à maanaam kooku dafa doon liggéey rek te ñooñu yàlla def na ñu yàlla may xewal lañ te jamono jooju muy dem foofu di liggéey si ay situation la nekkoon situation yu métti sax moom expliqué ma situation yu métti léegi situation yooyu taxoon mu dem di wut liggéey ba mu demee ba am liggéey boobu fa mu nekk kër goo xam ne wax dëgg yàlla ñu yàlla may barke lañ foofu ñoo ko takk mu nga ba léegi tey moom mooy wëlbatiku ñëwaat ci yow ñëwaat ci man pour wutal ko ku ko liggéeyal ndeysaan te yow yaa ko yóbbu woon foofu muy liggéey kon loolu day wane ne liggéeyu Rak Tak Placement vraiment man mii fekkiwuma loolu mais sama xol sedd na ci loolu ndax tey loolu day wane ne liggéey bu wóor ak kóllëre bu am solo moo ni mel tey Rak Tak Placement dañ daan gis tey nit day am liggéeykat jékki saay samedi wala weer dee mu am problème mu paiement pour fay ko su lay jaaree bàyyi ñu bëri ñii dañuy nekk ci kër liggéey bi métti ñu xëy ne dañuy bàyyi wala nang tey Rak Tak Placement ndax tey mun na jox nit liggéey kooku xëy rek bàyyi wala mun na jox nit liggéey mu xëy rek dàq ko wala non non Rak Tak Placement nag ñun buñ lay wutal képp ku ñu wutal si ay conditions yu leer lañ lay wutalee buñ lay jox ay contrat bu leer wax lu leer nañ lépp yéen ñëpp a koy signé contrat bu leer nañ lay doon day doon contrat ku nekk signé waaw dañ koy professionnaliser ndeysaan am na solo lu leer la tey nit da daan jël jànk sax ba ci yàgg jànk bi def tooxi doon a génn kenn du tut ko gis mais tey Rak Tak Placement da lay jox jànk boo ko xëyee gisutoo ko da ngay ñëw ci Rak Tak Placement ne ki nga ma joxoon gisutuma ko tey loolu yaakaar naa lu ko gën a wóor waxuma ne amul waaye man gisuma ko tey ñu dugg ci li nga xamante ni Rak Tak Placement maam Cheikh sama waa ji xaritu jeunesse bi surtout influenceurs yi sa diggante ak jeunesse bi ñi nga xamante ni tey mun naa leen tuddee ay influenceurs tey gis naa la ngeen am relation boo xamante ni ba tax na ñu bëri xamuñ Rak Tak Placement ñu ngi koy déggee ci ñooñu tey sa diggante ak ñooñu maam Cheikh. maam Cheikh da leen di jox xaalis wala. non maam Cheikh amul xaalis bu ñu joxe. maam Cheikh daa mel ni day tibb di joxe de. non en fait sama diggante ak ñoom. diggante bu nga xam ne peut-être ñaari yoon yu dajale. ñu si ëpp sax
man ñu bëri dañuy yaakaar dama leen di fay wala déet non non ñu bëri dañuy gis liggéey bi nga xamante ni bu rafet bu ñuy def ñoom ñu ñëw participer si comme ni ma def tey. waaw comme yow ni nga def xam nga yow yow fayu ma la fayu ma dëgg la danaa ñëw gis liggéey bu ma rafet bu may def nga ne kat tak placement dinaa ñëw waa participer si comme noonu rek dëgg la ñëpp ñi ngay gis nag jeunesse bi ngay gis yëpp ñi jàppale rek tak placement si communication bi di leen remercier waale au passage amul ku ci rek tak placement di fay dërëm ñoom ñëpp dañuy gis ne kii kat li muy def am na solo ndax tamit ñoom ay sénégalais lañ yow sénégalais nga ñoom ay sénégalais lañ dañoo gis ne ah ñoom tamit am nañu wàll bu ñu war a dox def ci réew mi du question nekkuñ influenceur pour liggéey kese déedéet dañuy ñëw buñ ñoom lu jëmale seen réew kanam dañ ciy participer loo gis am na social ñoom dañ ciy defaale seen social jàpp ci loo xam ne ni kii nga xam day taxaw jeunesse ñi tegaale ci seen loxo loolu kese la dëgg la waaw mais loolu la mais du maam Cheikh Tibout di leen jox non parce que dañuy xëy rek gis influenceurs yi bëri ku nekk def vidéo rek tak placement dafa mel ni nag loolu sa woyof ak sa mbaax ak sa maanaam sa yaatu moo ko wane daal parce que entreprise yi bëri nañ fi mais gisuñu leen fa dëgg la mu doon lu am solo mais si ñooñu damay dégg ñu naan rek tak placement Diomaye da ko war a recevoir Diomaye daf ko war a recevoir rek tak placement est-ce que Diomaye mos na ko recevoir wala est-ce que nekkul sax état baa ko financé ah non ñi moom wax dëgg yàlla kenn mosuñu financé kenn Diomaye kenn mosuñu financé en fait donte ne nag xaaruñ ko sax parce que ñun comme ni ma la ko waxee sànq seen yoon lañ yor di dox dañoo am ambition gëm ne lii dafa am loo xamante ni si Sénégal parti boo xam ne ñun war nañ koo dolli ci Sénégal war nañ see xar suñu tànk tubéy ba birig boobu noonu ñu teg ko ba ëllëg tey buñu ne Sénégal toll na fii buñu ne wàll gi kat ah kii kat bokk na si lu gën a tax mu toll fii kon tey ñun dañu mën a taxaw loolu mooy suñu ambition mais du ku ñuy financé dërëm xaaruñ ko si kenn xaaruñ ko si lu ñu si fekk nag ni xam ne loolu la mais xaaruñ ko si vraiment mais tey est-ce que xam nga ne liggéey bu am solo bi ngay def nii tey man jàpp naa ne man sama xelaat tey ñi nekk ci état bi war nañ ko mën a gis parce que dañ ne ñoom avant ñuy foloo dañ naan buñ foloo dinañ lijjanti ndaw ñi xëy te yow li ngay def nii jàpp naa ne ci lijjanti ndaw ñi xëy tey man si sama xelaat jàpp naa ne war nañ la mën a financer ba liggéey bi gën a professionnel la mais mu gën a professionnel ba nit ñi gën koo xam nga xam ne tey rek tak placement bu fekkoon ne am na jeunesse 1000 personnes yu nekk ci dëkk bi amuñu liggéey man jàpp naa ne 200 wala 300 quelque yëpp war na leen mën a jël jox leen liggéey tey jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñoo nekk caaro yi fii nii nekk ay autorité est-ce que ñoom xam nañ liggéey bi ngay def fii nii wala waaw xam nga kenn ku ne ak àdduna bi seen nu mu tëddee kenn ku ne ak liggéeyam dafa am ñoo xam ne seen liggéey mooy repérer loolu noonu ngay wax nii man xam nga tamit du ma mën a dem si n'importe qui di wax di déedéet man li ma mën a def mooy toog fi ma toog di liggéey sama liggéey continuer ambition boobu noonu ma am ki ma ci fekk baax na ku ma ci fekkul tamit man xaaruma ci kenn man maa ngi ci l'essentiel comme li ma la ko waxee sànq Sénégal nekkul rek ne état bi peut-être wala tey Ousmane Sonko tey wala président Diomaye moom moo am moom la war moom moo mën a changer réew mi pour mu changer réew mi déedéet réew mi kenn ku nekk la paan la rek kenn ku nekk day jàpp munoo jël yéen yàpp président Diomaye mënut a yanu lépp président Ousmane Sonko mënut a yanu lépp kenn ku ne day jàpp su ko defee day oyof si ñëpp parce que Sénégal bu avancé du ñoom seen intérêt kese intérêt ñëpp la yow Sénégal bu doxee yow da nga ciy gis sa bopp say doom dañ ciy gis sa bopp seen bopp man loolu rek laa ko gisee waaw am na solo tey yaakaar naa maam Cheikh bu ma ko déggee ni mu waxee wax dëgg yàlla xaarul kenn ci dara moom day def ku ñëw rek fekk ko ci baax na mais man si sama xalaat jàpp naa ne moom buñ ko jàppalee ñàkk xëy bi dina wàññeeku bu baax a baax tey ñu gis régime bu bees bi ku nekk di coow naan dëkk bi dafa métti dëkk bi amul liggéey dëkk bi amul xaalis ba tax na ndaw ñi ñu bëri sax fi ñu toll nii ñu ngi commencé di yuuxu di caali di onk tey lan ngay wax jeunesse boobu maanaam dafa am nit ñi lu ñu war a comprendre réew dafa am na muy doxee tey yow boo amee góom tey ñaari façon moo am soit nga jël góom boobu noonu nga bàyyi ko di ko raay rayal muy gën a infecté si biir wala soit nga yóbbu ko si médecin jox ko mu dindi lépp nettoyé la ko ba mu set su ko defee nga ne après nga nekk si jàmm maanaam peut-être du ma ne ñu fi jiitu liggéeyun ñoom ñi ngi doon def peut-être liñ tollool
mais maanaam lu ci ëpp lu ñu daan gis ci Afrique fii ci njiitu Afrique yi mooy booy doog a toog woo ay investisseurs ñu ñëw maquiller la affaire ba réew mi xaw a neex tuuti nii nit ñi di gis nii rek tappa lay nii rek ci kaw alors que ci suuf ay problème kese la maanaam man ni ma gisee rek xam nga sama xalaat bu gàtt nag nu ma jàngatee réew mi ñoom dañoo nekk di organiser waat réew mi téewal ko suñu bopp ndaxte tey réew boo ko téewalul sa bopp yow tey xamal ne téewoo dara mën na neex nii nag fekk yëpp ay étranger ñoo ko téye wala peut-être ñeneen daal ñoo xam ne maanaam seen intérêt tey buñ amee lu ñu am dañ koy yóbbu seen dëkk waaw après dañuy yóbbu ñun ñu doog a yëg métit bi quoi ñu doog a yëg métit bi mais tey bu ñu àndandoo ñun ñëpp il faut que ñun ñëpp ñu ànd nekk seen ginnaaw bu ñu xool ne man kii laa àndal wala àndul maag déedéet réew mi tollul foofu dafa toll fi nga xamante nii ñun ñëpp ñoo war a ànd bu élection jotee nag li nga xam ne defuñ ko waxoon nañ ne dinañ ko def bu gisee ne boo gisee ne yow gis nga ne kii changement am na nga comme ni ko président Ousmane Sonko waxee rek waaw 5 ans yi ñu fi def bu ñu gisee ne liggéey ne waaw ñu fal lañ bu ñu gisee ne liggéey ñu wooteel keneen c'est simple mais Sénégal lay jox nit 1 mois jox la réew bëgg laa fakasal déedéet bu ngeen leen fakasalee ñun ñëpp lañ fakasal réew mi sax mooy fakastalu réew mi fakasal te du intérêt kenn moo tax ñun ñëpp dañoo war a àndandoo takku boot seen ginnaaw lu mënta am nag ndax ñun ñoo leen jiital nit ki mënoo koo jiitee ba pare nekk yow fii ngay jaar déedéet yow yaa ko tànn yaa ne kii moo lay jiite bàyyi ko nga topp si ginnaawam tamit li mu def nga ànd si ak moom nga buux terrain bi jëm kanam dëgg la loolu rek comme lu Olof Njaay wax ne balaa muy neex foo mu métti bu njëkkee neex rek xamal ne fin bi dina métti waaw kay loolu tey ñoom ñu jékki saa yi falu toog ay mois lancé vision 2050 xam naa foofu laay tënkee ci cadre boobu ñu dégg leen ñu lancé vision 2050 yow ban xalaat nga ci am waaw man du may def lu may rafetlu ko ndax wax dëgg yàlla man moom nekkuma koo xam ne damay fàtte démb wala kuy déedéet man régime bii nii du question lu ñu fi toog wala dara man peu importe ku mën a toog peu importe man bu ma demoon sax dama gëm ne man bu ma demoon sax si désert bi Sahara fu désert bi nekk man kese ma nekk gëm naa ne man li ma fa bëgg a samp dinaa ko fa samp ba li ma bëgg a am ma am ko man xooluma ku neex nit wala dara non non man ba may am ànd ba may gis vision Ousmane Sonko yaakaar naa ne yàgg na boobu maa ngi jàng boobu tey déjà première élection bu Ousmane Sonko di ñëw maa ngi raconte benn anecdote moom mu ngi jàll si tali bi nii kenn xamu ko sax am ñu ma toogaloon foofu ñu naan kii kan la man ma dem taxaw si tali man kese di ko tàcc quoi après ñooñu si laa doon après sax laa leen doon expliquer kii mooy Ousmane Sonko projet bi affaire yooyu noonu mais man lu ma gën a marqué si moom mooy oyofam cortège bi lu muy rëy man kese maa taxaw de te boobu amul ay militant foofu man kese ma taxaw teewul daal gaare kii bi taxaw saafonteeg man après jàll ba tey ñooñu tey toogoon xamuñ ko de tey ñoom ñoo gën a nekk booy wut ay patriote ñoom ñooy premier patriote tey Linguère dëgg la waaw kon li wane Ousmane moom ci li mu ne dëgg la waaw ci dëgg la wax dëgg yàlla man loolu laa mën a jàppee tamit dëgg la ba keroog muy gis leneen ak dëgg la am na solo xam naa dañuy ñëw ci lu am solo ci question bi may ñëw maam Cheikh ku ne xam ne ne yéen liggéey bi ngeen nekk dafa xaw a sensible rawatina ñi nga xamante ni jànk yi nekk ci kër yi tey da ngay gis jànk nekk ci kër sax jëkkër ji liggéey wala jabar ji liggéey bàyyi fa jëkkër ji ñuy def li nga xamante ni lu yéema lay doon wala tey da ngay gis jànk nekk ci kër sax ba mu jaaree fa ñu ëmbal ko wala tey da ngay gis nit dem liggéey bàyyi jëkkëram ci kër gi jànk bi ñoom ñaar ci kër gi ñuy def loo xamante ni daal lu sexy la daal tey am na yoo xam ne sax mënuñu ko wax mais ñuy def loo xamante ni lu yéeme ne loo xamante ni yaakaar naa xam nañ li ma bëgg a wax ndax tey maam Cheikh mos ngeen ci am benn anecdote boo xamante ni tey mos nañ la ko nettali wala loo xamante ni yow yaa ci teg sa bët waaw am na benn jour benn femme dafa ñëw mu ne ma man benn jour benn nit dafa ñëw fëgg sama buntu ne ma damaa bëgg liggéey man damaa jàpp mu ne moom dafa jàppoon ne moom liggéey moo ko taxoon a jóg loolu mooy waral tamit tout le temps dama leen di wax boo ngeen di wut ku leen liggéey da ngeen jaar ci agence
parce que yenn saa yi nit ki nii dem nii rek di liggéey agence bi peut-être am na liggéey boo xam ne mu ngi koy def dëgg la ci ginnaaw du rek da lay wutal ku lay liggéeyal daa seen rak tak placement bokk da lay defal formation dañ lay defal formation naka nga fa war a nekkee boo fa demee naka ngay nekkee foofu nga xam ne yow liggéey moo la fa yóbbu loolu yëpp ci formation bi la am benn jour benn femme dafa ma woo mu ne ma man damaa bëgg ku ma liggéeyal dégg naa yéen ay professionnel ngeen di joxe ñoo xam ne ñu jaar yoon lañ parce que dafa ma am mu nettali ma benn histoire daal peut-être jërul ma koy nettali sax mais kii léegi moom dafa jëloon benn femme dañ ko dafa kaa jëloon nii si mbedd mi rek benn jànk waaw si benn femme ci mbedd mi rek léegi ba mu demee ba foofu chaque jour day bàyyi foofu jëkkëram moom day ñoom moom ak jëkkër yi seeni heure bokkuñ liggéey bokkuñ liggéey waaw léegi mu dem mu ne nee na moom dafa dem ba mu xëyee am lu mu fàtte kër gi taalaat otoom ñëw ba mu ubbee moom dafa ubbi rek fekk maanaam jëkkër ji moom mi ngi si awra ndaw si moom nekk ci rek moom sëgg ci awra yi rek moom moom daal dafa ubbi dugg kër gi rek dafa ubbi rek dugg si saal bi nag maanaam ñoom si saal bi moom ñoo amuñ sax kii léegi waaw yaa ma gën a xam kër gi rek yem ci ndaw ci ak jëkkër waaw am na yoo xam ne bëgguma si yegg mais yaa ma gën a xam daal mu nekk ci kawam mu nekk ci waaw mu nekk ci awra bi rek léegi nag nekk ci rek yow tamit nag réew mi tas na nag mais loolu yëpp kon mu ngi am ci kër yi waaw loolu may expliqué parce que mu ne ma loolu nag moo tax ma ñëw fi léegi moom ba mu jëlee téléphone jànk bi téléphone jëkkër ji jël waaw ndeke moom chaque jour rek bu wàccee buy dem rek ñoom ñaar ña nga ci waaw léegi nag ba mu jëlee si vocal yi dafa doon dégganteeg moom nee ne ko li nga may defal xom lu nekk daal wax na ko naa ne ko di ko wan ne moom li koy jabar ji di defal li nga may defal jabar ji mënul ko waaw yu mel noonu waaw loolu moo tax nag may insister pour ñu ñëw bu ñu wut jànk ñu wut ci agence parce que agence bi tey bu dee def mu ngi def liggéeyam bu ko war da lay defal formation xamal na ne yow mii fi nga jëm lii moo la fa indi waaw loolu la fa demee da lay defal formation bu baax yu leer waaw wóor nga xam ne tey yow boo demee sa xel du nekk ci leneen lu dul liggéey tamit du ñàkk tamit am góor ñoo xam ne dañoo am faiblesse bu ñu leen wanee kanam boobu agence bi tamit dañ lay wax ne carrément signalé ko yu mel noonu signalé ko nga ñëw si agence bi ñu arrêté ko loolu lay demee waaw dëgg la yaakaar naa wax na lu am solo loolu moom yaakaar naa ne da ko wax rek mais yàgg nañ ko dégg ci kër yi yàgg na am ci kër yi tey nag loolu yëpp jeex na à grâce Rak Tak Placement ndax tey Rak Tak Placement da lay defal formation ba noppi wan la nan nga war a toogee yow mii dem ci kër ga ak yow borom kër gi képp ku ci am problème da ngay ñëw ci Rak Tak Placement ni ma kii ak kii ak kii kon loolu maam Cheikh dañ leen si jaajëfal bu baax a baax a baax en tout cas ñun kontaan nañ bu baax a baax li ngay tàggatoo nga tëj incha allah émission bi waaw dama leen di remercier d'abord yéen si déplacement bu ngeen def wax dëgg yàlla déplacement yombul ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi vraiment ñu ngi leen si remercier di remercier ñi nga xam ne tamit ñoom laay liggéeyal vraiment ay jàmbaar lañ parce que tey peut-être maam Cheikh la ñuy gis nii ci kaw rek mais ci suuf am na ñu jàmbaare ñoo xam ne ñoo nekk ci biir pour tey Rak Tak Placement nu ngeen koy gisee tey résultat yu muy def mu di ko def kon tamit il faut nga remercier leen di remercier sénégalais yëpp waaw di remercier képp koo xam ne rek jàpp na si Rak Tak Placement ba mu toll fii tey ñu ngi lay remercier merci kontaan nañ bu baax a baax ayca kon Rak Tak Placement ki nga xamante ni itam mu ngi koy suivre ndax am na ay fu ñu ko fan ak fan yan xarale lañ mën a suivre Rak Tak Placement waaw boo demee am nañ YouTube TikTok lépp boo demee TikTok boo bindee Rak Tak Placement rek day génn waaw taxaw nañ fi bu baax moom si TikTok bi waaw ayca kontaan nañ maam Cheikh jërëjëf merci beaucoup macha allah Rak Tak Placement képp ku ci bëgg liggéey rek ñëwal ci ñoom lépp seen lépp a yomb macha allah maa ngi leen di bàyyi ak ñoom comme ça seen numéro dañ ko bind léegi ci suuf ngeen contacter leen ci lu gaaw a gaaw. mais Jamour ku bëgg liggéey da nga ñëw ci waa Rak Tak Placement moo xam nga bëgg ñu liggéeyal la moo xam ngay wut liggéey na ñëw ci waa Rak Tak Placement numéro bi nag mi ngi nekk 77 284 23 31 77 284 23 31 ku ñëw ci Rak Tak Placement sa jàmm jeex na nee naa la mal luy problème bi ku bëgg liggéey ba bëgg ñu liggéeyal la ñëwal ci Rak Tak Placement gaaw na macha allah suba. kooku meer nag. mais Ouzin Keita nee naa la amul ku mu indiwul ci wutale liggéey ngay fayeeku. mbàkk yéen bi moo gën fu mu toon dëkk bi def dëkk fréemu tool dëkk bi toj kenn lekku kenn naanu. waaw. maam Cheikh rapidement ñëw wutale liggéey jox la wutale liggéey ngay fayeeku di faj sa soxla. waaw. moo te ne jaay sirip wala nga jaay
foo ma ñëw ci yow nga karama. raktak emplacement xanaa kontaan rek macha allah di rafetlu seen liggéey bu baax a baax rien à dire professionnalisme vraiment yàlla rek a tax may wax man de loolu laa gis si yéen vous êtes pratique ah am yar surtout yar bi rek jaral na ma 100 milliards vraiment di ngeen di dimbali waate di dimbali jànki di dimbali ñi ci kër gi vraiment yal na yàlla gën a barkeel man de dama kontaan vraiment c'est pratique et puis c'est rapide rien à dire yal na yàlla barkeel lépp ci barke weeru koor bi. gars yi Rak Tak Plasma mooy bi wóor bi Rak Tak Plasma nag tey am na poste Grand Dakar Grand Mbao Liberté 6 Parcelles képp koo xam ne nag intéressé na la wooteel ci numéro bi 77 284 23 31 képp koo xam ne nag intéressé na la rek wooteel ci numéro bi yéen ñi nga xam ne tamit ba ngeen ku leen liggéeyal ba ngeen liggéey ba pare woote leen ci numéro bi 77 284 23 31 ñeen ñi nga xam ne nag da ngeen di bëgg ku leen liggéeyal ba léegi mën ngeen woote ci numéro bi Rak Tak Plasma moo woote ma waxaat tamit fi ñu am ay poste Grand Dakar Grand Mbao Parcelles